asalaamaaleykum dama leen di ñëwal tuuti rek ci WhatsApp yéen ñi nga xam ne nii yéen ngi ci WhatsApp wala di envoyé ay audio ak di message di woote ak di def ay statut vidéo ak tamit boo bëggee dem sa stockage raxas vidéo yi wala nga mën a xam wala yow li nga woote ci ay appel li nga vocal ak message yi nga jot loolu lañ leen bëgg a indil tey jii ci WhatsApp bi bu ko defee voilà yéen ñi nga xam ne ba ngeen koo xam da ngeen di ñëw fii rek voilà paramétrage bi paramétrage ngeen di ñëw nii bu ngeen bëggee xam loolu après su ngeen ñëwee foofu voilà da ngeen ni avant tout nag bala ngeen a ñëw fii voilà da ngeen di ñëw ci 3 points yi 3 points yi ngeen bës ko après dama ubbil leen paramétrage voilà su ko defee information yi foofu noonu ngeen ko mën a jot léegi su ngeen ñëwee gis ngeen ko seen information yi voilà léegi liñ soxla mooy voilà stockage voilà su ko defee ngeen ñëw fi bu ngeen fi ñëwee nag léegi xoolal bu fekkee vidéo yi nga bëgg a supprimer nag par exemple pour voilà mu mën a gën a woyof ndax vidéo yi dafa am yoo xam ne boo ko supprimer ci WhatsApp bi voilà mën naa bañ a dem dafay am yoo xam ne dafay resté mën nga ñëw fii léegi su ko defee nga dugg voilà soo fi duggee voilà dina lay indil tuuti voilà dina la indil wala ay vidéo dina la indil ay vidéo voilà gis nga stockage bi gis nga mi ngi wàcce gis nga léegi yaa ngi gis rëdd bi bu feesee rek mooy daanaka benn vidéo du mën a jàll day fees mais léegi nag vidéo yaa ngi nii voilà vidéo yi nga xam ne ni voilà bëgg nga ko supprimer voilà su ko defee da nga ko mën a supprimer léegi soo ñëwee fii léegi vidéo yi day nekkee nii léegi nag su ko bëggee supprimer voilà da ngay ñëw fii rek voilà parce que yi mooy vidéo yi nga xam ne nii jot nga koo dugal ci groupe yi ak vidéo yoo xam ne recevoir nga ko waa voilà kon gis nga boo kosee fii rek tout boo kosee tout rek voilà sélectionné tout rek voilà daf lay indil bi da ngay mën a supprimer vidéo yi yëpp nag voilà su ko defee stockage bi dana gën a woyof gis nga ko léegi après ñu xaar tuuti mu supprimer wu dañuy ñëw fii voilà dañuy ñëw fii bu ko defee ñu mën a xam nag voilà ñaata appel la ñu recevoir ñaata appel la ñu woote ñaata statut la ñu def voilà ñaata vocal la ñu def ñaata message la ñu recevoir ñaata message la ñu envoyé yooyu yëpp da leen koy won fii nag léegi su ko defee da ngay ñëw dugg gis nga boo duggee nag gis nga ko ba indi la information yaa ngi nii information yi voilà li nga vocal ci groupe yi appel yeeg voilà appel yi nga def voilà ak appel yi nga recevoir ak tamit voilà li nga dugal maanaam daal vraiment fii moom jar naa xool quoi nga xam ni yow depuis bi nga amee WhatsApp ak léegi daal voilà appel yeeg voilà vidéo yeeg waaw message yeeg yëpp rek voilà ñaata la loolu yëpp nombre bi dala koy indil fii totalal la ko fii voilà 52,6 mots voilà gis nga ko après 1331,9 moo ne loolu vraiment voilà lépp nag total la maanaam da nga koy xool bu ko defee rek après nga mën a xam bu baax a baax a baax a baax voilà kon mi ngi nii bu ko defee ngeen mën a xam ni maanaam lii daal nekk na li nga xam ne lu am solo la ci WhatsApp la mu ne woon dañ ci def vidéo pour wan ko gars yi kan sama gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax